Badara Gadiaga déglu nañ la attentivement yow mënoo sax fen mënoo sax manipulation yow en résumé da nga taxé magistrat cour des comptes ay fenkat parce que yaa ne ñoo doon valider rapport yi te ñoo génnee leneen lu wuuteeg lool kon maanaam dañ leen taxé ay fenkat taxé gouvernement bi d'incapable sosal Ousmane Sonko ne dafa jàpp sàcc bu sàcc 1000 milliards fan nga dégg Ousmane Sonko ne dafa jàpp sàcc bu jàpp 1000 milliards on a vu un compte qui détient 1000 milliards qui abrite 1000 milliards le fait de signaler un compte bu abrité 1000 milliards est-ce que dafa ne dañoo jàpp borom seen fen yeeg seen manipulation yi du jàll def ngeen ko pendant 3 ans taxul ngeen conserver le pouvoir Macky Sall 2019 ba 2024 yow gis nga rapport Cour des comptes daf ko publier gis nga ko PIB France PIB États-Unis dafa toll ak PIB Sénégal seen PIB li mu mën a supporter est-ce que ñun suñ PIB mën na ko supporter yow waxuma sax ay état mais yow tey boo amoon salaire 800 000 am boru 790 000 di nga dund parce que bor bi loolu lay tekki maanaam yow li ngay am say ressource bor bi attanu ko yow boo amoon salaire 800 000 am boru 790 000 ndax 10 000 francs yi la dese boo fayee say bor di nga dund mënoo fay sa bor ay moratoire ngay def bor boobu moo lay étouffer bi lépp loo war a mën a def mënoo ko def il faut mu leer ci bopp sénégalais seen fen yeeg duul yi mënta jàll nga ne nañ commencé ci Cheikh Diba ak Al Amin mais régime Macky Sall démb la yàggul Macky Sall lu mu bëgg a def depuis Ablaye Wade libéraux bi ñu toogee au pouvoir lépp lu ñu bëgg a def ci ministère des finances lépp lu ñu bëgg a def trésor dañ koy def kuñ ne signal ñu lii dañuy signal viréel ñu dañuy viréel décaissel ñu dañuy décaissel mais yow saay mënoon nga yëgali sa saaga bi nga xool